jullit yëpp noonu bokki taalibe yëpp maa ngi leen di nuyu te jiital ci nuyoo bi nag Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér lool ak njabootu Serigne Touba gi yëpp Xaadimal Mustafa di leen nuyu itam ci turu Serigne Abou Mbacké moom Cheikh Modou Fadal yàlla na fi yàgg te wér ak njabootu Cheikh Modou Fadal gi am noonu taalibe yëpp. jërëjëf kon ñu jox kàddu gi sëriñ bi mu ubbil nu jataay bi nga xam ne dañ ko baaxoo di ko def ci sëriñ Fallou di ko gàttandoo Kazu Rajab gi te nu nekk ci weer wi ñu ànd ak rajo RFM xam naa ñu jox kàddu gi sëñ bi bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ngeen bokki jullit yëpp noonu bokki taalibe yëpp maa ngi di nuyu ci jiital ci nuyoo bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér lool ak njabootu Serigne Touba gi yëpp ak nun taalibe yëpp di nuyu itam ci turu Serigne Abou Mbacké moom Cheikh Modou Fadal ak njabootu Cheikh Modou Fadal gi yëpp ak nun taalibe yëpp Serigne Saliou ni nga ko waxee rek ñoo ngi waajal màggalu Kazu Rajab yi nga xam ni mooy bis bi nga xam ne ci la suñu borom baaxee woon yonent bi Seydina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu dem fa moom fekk ko fa mu jox ko la mu koy jox suñu borom dogal sunu sëriñ sunu waajur sunu yaakaar teegal Cheikh Modou Fadal gane ci àdduna daa def bu màggal gi bis bu jotee day fanaan Daaru Salaam ca mbokkam ma Cheikh Modou Mamoun moom maam Cheikh Anta Mbacké yàlla na yàlla dool leeram seen dool dellu seen leer ñoom ñëpp su xëyee ñëw ci fii ci kër Sëñ Afa Ñang magam ji nga xam ne ñoo bokk soxna maam Awa Bousso kon nag bis boobu moo ñëw julum fàttali luñ ko jóg waaye rek suñu borom moo wax ni wa sakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin moo tax ñu di ko fàttaliwaat bis bi nag ajjuma lay doon yamoog fukki fan ak ñett ci weeru avril kon nag nañ ko daan defee rek ñu defee ko noona parce que ànd ak Pastef te jàng ay kaamil alxuraan yu bare lépp lu waay jàng ci limb nañ ko jottali sëñ Mamour Mbacké moom Cheikh Modou Fadal ak xasaayid yu doy nañ ko daan defee rek lépp ñu àddi yàlla ko Cheikh Modou Fadal te bu ñu jàng xasaayid nañ ci boole ba kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina ndax Cheikh Modou Fadal nettali ma ci làmmiñam ne mos naa toog fi sëriñ bi moo ko Cheikh Mamadou Moussa al Karim magam ju tedd ja nee na sëriñ bi di jamoog ñoom xasi dugoo wu ñu wax ba kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina ba yàgg ci bay di jokkaloo yooyu nee na sëriñ bi daal di ñu déy dara maak Cheikh Modou Moussa aqaa salaamal karimi samadi ala nabi wasilati muhammadi ala nabi wasilati muhammadi aqaa salaamal karimi samadi nee na am lu nu dee te booba ñoom ñaar rek fi nekk ci sayr ma ne ko Mbàkke léegi ba laa bëggoon a xam ne ma déedéet loolu sa yoon newu ci moom kon nag luñ jàng ci xasaay nañ ci boole xasida googu moom ak lu mu gën a bari rek loolu la gën a ñoo ngi séentu ñëpp di ñaan ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin ci daraja si ngërëm ak Sëñ Tuubaa Xaadimul Mustafa ak Cheikh Modou Fadal mi tax ñu da ko woote asalaamaaleykum wa rahmatulah. mel ni sëñ Fallou ajjuma la fi la gane woon àdduna ci nin koy nettalee. bis bi daal doonaat ajjuma. waaw loolu moom dañ war ndax. ci la gane àdduna. ca Daaru Salaam. wax nañu ne bañ ko wax sëñ bañ ko xamal ne ko sëñ Cheikh Ma Bousso am na gane àdduna dafa wax sëñ Bousso bi ne ko soo koy tudd neel Mouhamad boo nee Mouhamad rek dana am loolu wax dàkkantal bi ba mu nee Mouhamad rek ñu bind ci jaww ji alfaadilu kon nag bis boobu itam dafa yemoog màggal gan dafa yemoog ay moom juróom fukki at ci bi mu demee Sëñ Tuubaa ak léegi ndax 1968 la demoon kon juróom fukki at yi mu daanaka ay weer yu néew la tegal ndax le 6 août 1968 la demoon kon li si tegal ci ay weer boo mu demee ak léegi juróom fukki at yi si tegal bëriwut kon nag loolu lépp xéewal la nañ ko fas yéene màggal noonu rek te ñaan suñu borom lu ñu ci ñaan rek suñu borom defal ñu si ngërëmal daje ngërëmam saboor yi itam buy ñëw ñu def ndànk te bañ a yokk paas yi lu ñu ci mën rek ca way fa paas yi ñu def ko lépp nga ànd ak ngërëmam rek suñ ko defee rek lépp dina gën a baax ñu ngi séntu ñëpp di leen dalal ci jàmm ak salaam di ñaan rek mu gën a xéewale nam daan xéewale rek mu mel ni ren bi xéewale ya daa am day tàmbali ren day wuteeg ya daa am fuuf rek te gën dax ko lépp suñu borom mën na ko ci daraja Xaadimu Mustafaa sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh Modou Fadal jërëjëf sëñ bi da xam naa ba lanu kii li xew ren moom tiis na lool waaye rawatina ci ñi dem ci turandoo Sëñ Fallu yi loolu loo ci loolu de li ma ci wax moom dëgg la métti na lool ndax am na Cheikh Modou Sëñ Fallu mu nekk moo xam ne fii lañ ko defee ci booru Kër Ñang Sëñ Fallu Jóob mi njëkk seetaan démb moom ña ngi ko defee ci dabaax mu caare loo xumbaay ca Dakaaru la maa ngi seetaan bi ma seetaanee image bi rek dafa doy waar loolu ndax baay bi dafa ne sopp Sëñ Fallu léegi ma tudd ko de teel laa gën a bëgg Sëñ Fallu Sëñ Fallu nag
mosuma toog ci moom ak soxna dikk ne ko dañ laa tudde sama doom ji yoo leen ko tudde moo bëgg loon nga bëgg na ko tudde ma rogg ndaay sëñ bi ne ko mënuñu ma kun ma tuddee ma tu ko rogg ndaay waaye mën naa nag kun ma tuddee moo ko jaaree waajur ma dugal na àjjana mi fi nekkatul kon nag ñooñee ci àjjana ji lañ jëm mosuma fekk itam sëñ Muntaxa Kan ñu toog mu ne sëñ bi damay am lu may laaj si mu ne ko lu mu doon mu ne ko ndax damay laaj ba xam yomal xiyaam noo ko sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa noo bokk fu ñu dëkk ci àjjana ja wala déet sëñ bi ne ko Xaadimu Mustafaa ma ngi dëkk Jannatul Firdawsi wa jameel mutaalixiina bii ak kocc moom kon nag sëñ Saliou tubaarkàlla macha allah doy sëkk jërëjëf Mbacke jërëjëf